sa njéggalu boroom yàlla ubbil na la buntu aljana yépp ñëwal tànn bu la neex nga dugg ñëw ci gaañu baax ñi nga xam ne ñoo la njëkk a faatu te ñu ngi aljana di leen xaar lii la mujjee wax bakkan bi rot nee na mu daal di faatu nee na moom moo ko jël ànd ak doom yi ñu sang ko suul ko nee na mu ñibbi mu nekk histoire moo tax mu bind ko mu nekk loo xam ne waaraate la pour ku ko dégg xam ne làmmiñ bii du arme boo xam ne da nga koy utiliser di ci gor nit ñi di ci xastaate di ci wax lu ñaaw mais tuddal yàlla jàngal alquran sàmmanteel ak li ngay génn ci sa làmmiñ soo dee mën a am aljanna ndax yonent bi li mu waxoon saxaaba ba rek soo bëggee am aljanna te islam li mu la sant dafa bari sa làmmiñ na sax di tudd yàlla te alquran tudd yàlla gënu koo rëy ndax kàddu yàlla rek la ci dégg kon mbokk yi ñu ngi jéggalu su fekkee guddal nañ afaatu lisaan bi ñu ko doon waxtaanee fii ba suba du jeex gàpp làmmeñ dafa doy waar lu doy waar la cër bu ndaw la mais bu dangereux la ku nekk na ko bàyyi xel kon aqulu qawli haza wa astaghfirullah li wa lakum salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu